ngi nuyu tey jégalu kàddu yi rek waaw dañu fee fekk suñuy kilifa te ñoom it dafa mel ne ñooy fi nekkal sëriñ bi ndax ñooy ay doomam ñun taalibeem la di ndawam rek lañu jiital nuyoo bi sëñ Xaadim sëñ Ousmane ak Cheikh Amadou Bachir di nuyu njabootu maam Amadou gi fi nekk yëpp sëriñ bi leen di nuyu di leen di ndokkeel te ànd ak yéen bis bi ndax xam na ki ñuy defal bis bi cër bi nga xam ne moom la ko suñu borom joxoon ko ci démb ci lépp cër bi nga xam ne moom la am ci sëriñ bi itam ndax cër la bopp moo ko sàkkul boppam ci sëriñ bi umpale wut fi mu féete woon sëriñ bi ak fi ko sëriñ bi tegan ak fi mu ko féete woon kon lépp lu ñuy def ci moom nee na moo ci war a jiitu nekk ci jëwriñ ànd ko ak yéen bu lépp jàllee itam mu am ci cëru boppam nee na ndax ñëpp xam nañ ne day wax ne sëñ Thierno mi nga xam ne sëtu maam Amadou la ni mu koy tënk ci wax dana wax ne su dundan kenn doon ci man dara kon fi nga xam ne fu mu war a féete su fi nekkan bu fi nekkit moo ko war a féetal fépp te bu fi ne woon tey mooy doon jëwriñu kër gi mooy jëwriñu liggéey bi kon ginnaaw bu mu xamee li maam Amadou doon ci réew mi am tër bi ci sëriñ bi ndax sëriñ bi defe naa buñ doon luñ doon séddoo bu jëlee ab cëram des koy ñëwee waaye du ci ñee kenn kon nag mu ne def ngeen lu ko mat yeesalal ko mbiram doxalal ko mbiram ndax ab soññee lay doon ci ñi ci des ñëpp kon nag mi ngi koy ànd ak yéen di leen ci ñaanal ci lépp te taxaw ci seen wet fu ngeen nekk fu ne fas yéene na ko ànd ak yéen fu ngeen ko bëgg a àggale itam ci njaboot gi ngir boole askan wi yàlla àggale leen fa muy lu ko mat di loo xam ne ndigalu suñu borom la ay bokk ginnaaw ñi nga xam ne sax xëy na yàlla joxu leen lu dëgëral lool jël nañ ko téye ko ba muy lu am solo rawatina nag koo xam ne da ngay am lu am solo war nga ko yëkkit ba ñëpp xam ko loolu day jëriñ tey jëriñ ëllëg kon mi ngi leen ci ndokkeel di leen ci ñaanal te fas yéene ko ànd ak yéen ci lépp maa ngi nuyu ñëpp di baal àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di la sant ci yónneen bii la sëñ Muntaxa xalif général des Mourides yónni ci waa kër Amadou Makhourédia ñun di ko xamal ne ko bëgg nañ lool ci taxawaay bi mu taxaw jiite yoon wi noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér te yàgg jiite yoon bi naal bu nga xam ne nii ay ñu ko fi jiitu amoon nañ ko ñoo ngi ñaan yàlla mu bàyyi ko fi ak wér ba mu sottal ko ba naanal yeneen naal yu bari ngir njariñul yoon wi sant daal la ñuy am ci moom ma bëggoon nag ma gannaaw bi ma jottalee cantuk njaboot gi jox Cheikh Diop mii nga xam ne mooy doomi Thierno ba Mbaye Boro Cet mu eggale wax ji. Serigne Fallou ci turu kilifa yi nekk sama ginnaaw di Baye Dame Diop mi di xalifa Amadou Makhourédia ak Baye Cheikh Kaddu mi nga xam ne moo jiite kuréel gi lëkkale sëti Amadou Makhourédia yi ak Baye Khadim Diop mi nga xam ne tey bis bi moo am taw feexi dalal ko mu nekk fii ci Thilmakha nekkal fi njaboot gi yëpp ak ci turu mboolem njaboot gi yëpp ak kilifa yi toog ci jotaay bi dañoo fas yéene yëkkati ay kàddu yu néew rek yoo xam ne ni xam naa Baye Cheikh dafa bëgg lu gën a yaatu waaye li mu wax mën na sëkk kàddu yi dañ koy yëkkati ci turu njaboot gi yëpp mu jëm ci kilifa gi la yabal muy sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa Cheikhul Khadim ci kaw suuf mu yabal la fii tey
nga ànd ak bas mi sunu mag jox la teraanga yu bari yu mat sëkk ñëw comme ni nga ko waxee xam ne bis bi da ko fas yéene ànd ak ñun ndax da ci am ab cër comme ni ñu ko ci amee waaye itam sax mu jàpp ne lépp moom la waroon ndax bis bi ñu ko yëgee yàggul lool waaye terewul yitte ji mu ko jox tax na mu yabal leen fi ngeen ñëw ci turam looloo njaboot gi yëg nañ ko bu baax réy na fi ñoom loolu itam ndax su woote woon rek wala mu yónni bas mi képp dana doy sëkk waaye mu boole la ak moom dañu xam ni ngeen xate ak ni seen yitte bare ngeen fekk sëñ Bachir ma la itam tiib loolu jàpp naa ne lu am solo la kon nee na ñi leen yóbbante ay cant ci sëriñ bi njaboot gi yëpp ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax waaye itam ñu ngi feddali bu baax kóllëre gi dox suñ diggante ak moom te itam di ko feddalee kóllëre gi doxoon diggante sëriñ Touba ak Ahmadou Makhourédia Diop loolu ñu ngi koy feddali ci moom ñu ngi jokk mbokk googu bu baax ci moom ñu ngi jokk itam mbokk taalibe gi bu baax ci moom itam waaye itam ñu ngi jokk bu baax itam li nga xam ne mooy li ñu séq te mooy mu nekk fi sëriñ Touba war a digle ñuy jëfe war a tere ñuy bàyyi loolu ñu ngi koy feddali bu baax ci moom di ko ñaan itam konte ci moom boo demee mu ñaanal nu ndax bis bi itam lu tax ñu taxawal ko bokk na ca mooy ñaanal Ahmadou Makhourédia ak mboolem sunu maam yu baax ya ak mboolem way daw waaye itam dund mbokk tax na ñu woote bis bii ngir bis bi saa yu ñëwee mbokk yëpp dajee fi jàppante xamante jokkalante ay yiw ak i teraanga loolu bokk na ci sabab bis bi loolu nag ñi ngi lay ñaan boo demee ci sëriñ bi mu ñaanal ñu ci loola sa borom defal ñu ci tawfeex ju mat sëkk ba li ñu bëgg ci ànd ci ak mbokkoo yàlla defal ñu lu kawe suñuy njort ñu ngi koy ñaan itam sa borom tabaaraka taala mu yàggal ko fi te mu wér ba li mu naal ci lislaam naal ko ci yoon wi sa borom tawfeexal ko ba lépp yegg kon daal kàddu yu gudd gàtt ci tënk kàddu yu cant la woon ak kàddu yu ñaan xam naa ñi taxawlu foofu di gërëm ñëpp di sant ñëpp di baalu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh shahida annahu al-ilahu llahu wal ulamau wa badat ulahu huwa sayyidu wa huwa allahu al-ahadu as-samadu al-mughni al-ghaniyu al-multahadu rabbu samai wal aradi wal hawa wal arsi wal kursi ramma lil hawa